alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xamatu man yaxsimuni min a darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. ñoo ngi leen di nuyu Ngegox TV ak ñi leen di topp ci biir réew mi ak bitim réew. waaw tey de journée bii ñu doon tëj ñu ngi ko tàmbalee ci bisu koor gu njëkk gi muy fulkul masxoon di téere boo xam ne téereb Sëriñ Tuubaa Seexal Xadim la mu fonkoon ko lool ba mësu koo jox kenn. sëñ Abdul Ahad Mbàkke di ñetteelub xalifaam moom moo ñu defal tawféex ñu jot ci ndax moo ko móolu mu tasaare ko ba ñu commencé di ci jot ñu commencé koo jàng nag fële ca njaareem Cheikh Mouhamadul Basir doomi Sëriñ Tuubaa daan ko taxawe nga xam ne fonk gum fonkoon téere bi moo tax moo daan ñëwal boppam ba ci penc mi jox ko jàngkat bi mu jàng ko mu bokkaat ko delloo këram ndax fonk boobu la ko Sëriñ Tuubaa fonkoon. ñu koy jàng fa njaareem di ko jàng fa Touba ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa ñu ñaan yàlla mu yàggal ko fi ba mu àggalee naalam. ñun nag campement Ngegox fii ci département de Mbour ñu am ci tawféex ji mooy ku nekk mën nga koo jël di ko jàng waaye nag jàng ko te teg ko ci ndigal loolu mooy pas-pas bi te loolu mooy li dëppook bëgg-bëggu sëñ bi ndax laa tafaalu say an bi xeeri izni fal isnu sartun fii xabuli sa ni nangug jëf sart la ca nangug jëf mooy li ngay def nga teg ko ci ndigal. sëriñ Mouhamadou Lo di caatum sëñ Mor Absalo bokkoon ci jàmbaar yi àndoon Sëriñ Touba nekkal Sëriñ Touba fii ci campement Ngegox représenté fii Sëriñ Touba ci ndigalul sëñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko fi andi woon. kooku moo ñu defal tawféex ju rëy ci tawféex ju yaatu ji laajal ñu sëñ Muntaxa Mbàkke ndigal mu jox ko ndigalul ñu jàng fi fulku ndigal loolu nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko jox bu yàgg. mu commencé ko 2010 di ko jàngal boppam moom Cheikh Mouhamadou Lo bi mu koy jàng ba jëmmi jamono ci la ko jox doomam sëñ Abdou Yacine Lo ak sëñ Saliou Lo ñu ko doon taxaw waaye nag biñ demee ba gis nag dafa war a yaatu ba taalibe bi yëpp jot ci la jël sëriñ Thierno Lay di jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne sëñ bee ko tànnal boppam ni ko yow laa jox fulk bi nga doon jëwriñ liggéey bi def leen kuréel goo xam ne diwaanu fulkul masxun ngeen koy tuddee. ndax ci sa bu ñu xoolee ci sa waajur ya ak taalibe bi ma fi ñëwee bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale ba ma samp fi lii di ak taalibe te booba tuut tànk nga woon. boobaak léegi nag gisuma la nga teggi sa tànk moom Thierno moo toog nii ci sama loxo càmmoñ boobaak léegi gisuma la nga teg sa tànk feneen fu dul yëngu ci xasee Sëñ Tuubaa yi kon fulkul masxoon muy diwaanu fulkul masxoon rëy na lool gis na lool waaye doy nga ma ci Thierno moom it gis ni lu baax dañ koy yaatal mu xool ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk pas-pas ci xasida yi bokk pas-pas Sëriñ Tuubaa muy sëñ Maam Mor Samb mii moom it ay waajuram nekk ay magi taalibe bi fii ci campement yàgg ànd ak sëriñ bi mu génnoon bitim réew waaye mu ñëw tey maam Thierno ni ko kaay ñu àndante liggéey bi ak sëriñ Maam Mor Absalo mi nga xam ne doom la ci sëriñ bi di taawu sëriñ Mouhamadou Lo ak sëriñ Fallou Dangoura ñoom ñoo àndante ci liggéeyu fulku bi di ko jàng ñun la sëñ bi jox ndigal muy man mii di wax ak yéen mooy jël fulku bi di ko yóbbu suñ jàngee ba pare ma jël ko indiwaat ko loolu lépp nag defu ko lu dul dimbali ñu ndax moom mën na ne ab liggéeyam ci Serigne Touba bu doon wàcc dina am ñu ne wàcc na waaye toolu Serigne Touba amul wàcc waaye yem ci ab liggéeyam dafa fàkk lu baax sos lu baax xeetal ñu ci ñun taalibe yi ñun ñi nga xam ne ay njabootam lañ nag mooy ñii ma toogal nii ak ñi nga xam ne bokkuñ ci jotaay bi fas nañu yéene lépp lum ñu sas ak yoon wu ñu xàllal ak fu mu ñu teg danañ ci def suñu yitte ju ma sëkk ba def ko na mu ko bëggee wala nu kawe njort. waaw sëriñ bi mu ñu woowee diñ ci jox ndigal daf ni nañ ko tuddee daayira diiwaanu fulkul masxoon nga xam ne daayira la ndax yoonu murit moom bokk na ci liy rassembler nit ñi mooy daayira mooy tënk nit ñi. moo tax ñu bañ koo def jàng fulku rek ndax bu dee jàng fulku sax weeru koor lay doon waaye suñ ko defee daaira diwaanu fulkul masoon
bu boobaa dina dajale taalibe yi ba nga xam ni danañu waaj liggéey bi ba bu ñu ca àggatee déwén incha allahu rabbi dina gën a yokk gën a yaatu gën a dëgër ndax ndigal loolu jort naa ne département de Mbour yëguguma ku ko fi am ku dul ñun bu dul Thiès muy ndigal lu bàyyi ko ci sëñ Muntaxa néew ma amul waaye yëguguma ko muy ndigalu jàng fulkul masoon jëlee ndigal li ci Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ngi am Thiès waaye nag fii ci département bi moom wax dëgg yëguguma ko fi comme am nañ ci ndigal nag sëñ bi ne nañ ko def daayira sëñ bee ko tuddal boppam diwaanu fulkul masoon tànn maam Thierno mi ni ko yaay doon jëwriñu liggéey bi ñu àndante ko loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale ñu tëj ko tey nag ci tëjin woo xamante si nii yaakaar naa ni dëppoo naag ni ko sëñ bi bëggee woon ñuy ñaan nag déwén mu gën a yaatu gën a yokk gën a dëgër gën a sax te lépp lu ci rëq-rëq Serigne Touba faxasal ñu ko rëq-rëq mënta ñàkk waaye Serigne Touba moom ki bañ ak ki nangu yëpp lay fay ndax ki bañ mooy jëfloo ki nangu ki ñu jëfal muy dem di jëf ki taxaw di ko gàllankoor kookoo koy jëfloo kon kooku ci liggéey bi la bokk moo tax yoonu Serigne Touba ba mu sosoo ca Mbàkke Kajoor ba léegi du dem moom yàgg na fi yoonu murit tàkk-tàkkum boobu la déggoon nañ ko ba sëñ bi demee ci géej gi ba ñëw ñëpp xam nañ ne jëppët ji day gën a yokk rek waaye wàññeekoogul boobaak léegi nag loolu deñul lépp loo fi taxawal te muy Serigne Touba ji set wecc raxul dara faaw nga am ñu lay gàllankoor waaye pas-pasu murit day àgg ci lu mu cof boo nee ko du dem mu bàyyi léppam jàpp loola ngir bëgg mu dem loolu moom ku di murit dëgg noonu ngay doxe waaw moo tax yaakaar naa ñi ko sëñ bi jox ci njiitul maam Thierno mii ku gis taxawaay bi ñu taxawee da nga xam ne ñii pas-pas bii ñu am ci liggéey bi ànd ceeg ñoom dox moo gën a yomb di leen ci jéem a gàllankoor xam naa ne kanam rek la jëm waaw bu ñëpp demoon bàyyi leen ci man xam naa ne am nañ pas-pasu doxal ko waaw te sëñ bi du leen seetaan mukk ndax amul benn bis boo xam ne wuute na ko ak ñoom moo ñëw taxaw toog ci seen wet buñ jàngee pare lu mat a jubbanti mu wax leen ko lu mat a yokk mu wax leen ko ñoom it ñu am woyofu xam ne taalibe dañ koy digal di ko tere moo tax xam naa ne li ñu bëgg dinañ ko am incha allahu rabbi kàddu gi mooy képp ku def taalibe te dëkk campement xamal ne liggéey bii ci nga bokk ndax liggéey la boo xam ne murid yee ko moom kenn moomu ko waaye jullit ñee ko moom kon ñu ngi koy yaatal ñëpp di ci woo ñëpp daayira bi ne ci ñëw ña ci ñëpp ñëw jokk fii ba jàmm gën ba jëm weli ba Guet Ardo fii ba Ten Tubaab fu waay mën a nekk na nga xam ne lii sa mbir la nga ñëw jokk ci ñu ànd liggéeyal Serigne Touba loolu daal mooy kàddu yi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli waa Ngekokh TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara ab donga maam Thierno Lay di jànkatu xasida moo leen di nuyu te di leen ziara sunu taxawaay ci liggéey bi mooy danoo doon ay ndaw nekk ci dëkk bi yàlla dogal bi ñu xàmmi ko ba tey xamuñu lu dul jàng xasida suñ borom def taw feexi ñuy dox ba Cheikh Mouhamadou Lo jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa 2010 muy fulkul masxun mu koy jàng fii ci jàkkay murit di ko jàng ay at ba ren ji yàlla dogal mel ni ak télé dafa am ngirug mag mu dajale mboolem daayira yi ci dëkk bi ñi ci ëpp seeni jëwriñ dajale leen wooñu ñun ñii bi ñu woowee xamal ñu ne ñu fulku bi de dama bëgg ngeen taxawal ko te saxal ko jël ma man sama jëmm ci xeebu ji ne ma def naa la jëwriñu fulku bi nga jiite liggéey bi ci njàng mi ak daayira bi nag mu tudd ko diiwaanu fulkul masxun diiwaan mooy fédération kon man samay kàddu mooy woote woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak biti dëkk bi di ko tàmbalee ci daayira Miftaahu Saada daayira Mawahibul Quddus xidmatul Qadim ak mbooleem daayira yi nga xam ne taxsimu safar
daayira ahlu minnan daayira tazawudu suubaan mbooleem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci département bi ba Somone daayira Matlabu Sifaa yi daayira Ngaparu Pentubaab Sinja Tangis mbooleem dawaaxir boo xamee ne yaa ngi ci département bi rek ndigal lii na nga xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak yow ñu ngi ci woo daayira yépp mu doon fédération boo xam ne niñ ko bëggee nag mooy dañoo bëgg insha allahu taala comme liggéey fulku bi ren mat na dañ koo bëgg def fédération boo xam ne dañuy woo daayira yépp ab daje ñu waxtaan ci kem nu ñu juboo rek ñu saxale ko noonu bu dee dañuy dajale par weeru jot ñu daayira yépp daje ci barab bi ñu waxtaane liggéey bi baax na waaye nuñ ko waxtaane rek ñu fas yéene jëfe ko noonu ñu ngi ciy woo ñëpp nag di ñaanal bu baax nag ndigal li ki nga xam ne moo na ko jox mooy Cheikh Mouhamadou Lo te jaare ko ci mbooleem njabootam sëñ Mamour Absalo sëriñ Mortada mi ñu nekk ci barabam sëriñ Faddilu sëriñ Saalix sëriñ Xalifa ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci kër gi yépp ñu ngi ñaanal sëriñ bi yàgg fi bu baax a baax ndigal leen nag lii ma ciy wax nu ngeen ko yaatal te xam ne man ni ma ko jàppe mooy sama dund saa yu ma ci jógee rek na ngeen xam ne damaa faatu te loolu maa ngi koy seereel sëñ Tuubaa na ngeen ko tasaare nag lii may wax ndax damaa doon gone ku tuuti kenn xawma ci lu dul xasida ba nii ma toll àdduna di dox ba lii tege sunu loxo lii tege sunu loxo nag jóge ci sëñ Tuubaa ndax ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa la jóge muy ndigal loo xam ne ci sëñ Tuubaa la jóge egsi ci nun du ma ko fooye du ma ko caaxaane wutaale wu ma ko xarit wutaale wu ma ko àndandoo képp ku bëgg ñu ànd ngir sëñ Tuubaa liggéey bii ci nga ñuy jàppale képp koo xamee bëggoo ñu ànd nag booye boo ngay sabant liggéey wala nga koy xeeb loolu nag moo ma gën a ñor ci wax ji sëñ Mamor mii maa ngi koy ziyaara ndax liggéey bi ñoo ko ànd li tax ma fonk ko bëgg naa wax ji jàll bu baax dafa jógee ca daara ja ñëw ci dëkk bi nekk ak nun def ñu ñuy magam lépp lu muy def diisoo kook ñun xasida yi lépp lu mu ci fas yéene dinañu ko wax loola di dox ba liggéey bii tey sunu borom boole ñu ko ñun ñii ñuy jàng fulkul masxuun moom mii mu jiite quraan yi bi kon loola sëñ bi moo ma jiital ci fulku bi waaye moom mii maa ko jiital ci quraan yi bi loola suñu borom dogal kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan waa dëkk bi ñu xam ne am nañ tawféex am nañ taraanga ju mag ndax kat fulku yéen ñi xamul fulku mooy cargo gaal goo xamante ni nii moo gën a rëy ci géej gi ci niñ ko mën a misaale gaal gi nag mbooleem xéewali àdduna ak àllaaxira suñu borom def na ko ci dara manqué wu ci waaw dafay mel ni daal fulku dafa jógee ci gaalu gi yonent Yàlla nooxin alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa defal na ko nag muy xéewal yoo xam ne njariñul àdduna la ak àllaaxira kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp mboolem daayira yi ma tudd yëpp maa ngi leen di woo ci liggéey bi ñu ànd ko fas yéene góorgóorlu xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa mooy njariñul àdduna ak àllaaxira kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa Ngikokh TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziare di leen baal wax ci weeru tedd wi di leen baal. di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu fekk ko ay déwén te kenn bañ a manqué ci barke Mawlana Cheikhul Khadim xam naa wax ji moom daanaka dugg dama koy tënk rek ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan xayru kalaami maa xala wa dalla wax ji gën ci doomu aadama mooy wax ju gàtt te tegtale li fi jaroon wax lépp Cheikh Mahamadul Mourtada wax na ko ak suñu mag ju baax ji di sëriñ maam Cerno Lay. alxuraan nag dafa wax ni wa maa sanna illaa maa alimnaahu wa maa kunna lil ghaybi haafiziin booy seede ci doomu aadama nga seede ci moom loo xamante ni dëgg la waaw nga seede ci moom loo xamante maanaam dëgg la moo tax daanaka damay wax kàddu yu sedd rek lay doon ndax li ñu doon wax lépp daanaka wax nañ ko ba pare muy di ko sant ak di ko gërëm ñaanal ko suñu borom subhaanahu wa taala mu kattanal ko la fa ko cat ak saytaane te li mu bëgg ci liggéey bi suñu borom subhaanahu wa taala defal ko
ndax defal ko maanaam mooy defal ko maanaam ñi mu àndal liggéey bi ndax li nga xamante maanaam moom li mu bëgg moom su fekkee am na ko rek ñun liñ bëgg danañ ko am. di ñaan bu baax Serigne Mouhamadou Lo suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko defal ko cat ak seytaane defal ko mboolem njabootam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran karim ci barke xasaayid Serigne Touba yi liggéey bi nag comme ni nga ko waxee rek Serigne Mouhamadou Lo moo ko woo ba mu dikk mu yëkkatul fulkul mas'uun teg ko ci ay loxoom ni mu ko waxee noonu la demee fulkul mas'uun yëkkati teg ko ci ay loxoom mu am ci ndigalu Serigne Mouhamadou Lo waaye ñun ci moom lañ amee ndigal ndax keroog bi ko Serigne bi yëkkatee fulkul mas'uun bi jox ko alquran bi jox ko def ni ma xam naa la bu baax xam naa sam njàngit doy na ma kon quraan ya bi yow laa koy dénk kon loolu it dinaa ko ci sant gërëm ko ci ndax mel na man kese nekkuma ci dëkk bi bu ko neexoon mu dem woowi nit te àll ba jox ko kon loolu maanaam mu def noonu dama ko ciy sant gërëm ko ci di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala liggéey bi suñu borom subhanahu wa taala defal ko ci ndam di ko xam ne maanaam yi ñuy dégg ak nangam ak nangam yooyu mënta ñàkk ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa maanaam mënta ñàkk waaye loolu ci jëm bopp maanaam da lay ab soññe la boo xamante maanaam day tax nga gën a góorgóorlu gën a xamal daanaka fi nga tegaat sa tànk ànd ko daal ñu ngi lay ñaanal yegg ni aw yoon waaw te ñu ngi ñaan yàlla ci barkeb alquran kay barkeb xasida yi maanaam mucc li nga bëgg yaa ko xam suñu borom subhanahu wa taala defal la ko di yemale foofu kaddu yi di jéggalu bu baax a baax sax jër woon ñuy jël kaddu ndax comme suñu Murtala jël na kaddu moom jël na kaddu te mooy seen kilifa yóbbaale nañu ñu ngi jéggalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh